siifur nañ émission boo xam ne démb su doon émission bi sax réalisateur bi mën naa teg dara ci yi fa xewoon nga xam ne moo marqué sénégalais yëpp ci waxtaan woowu amoon jàkkaarloo li am nag démb moom man tuddewuma ko émission maanaam li ma ko tudde mooy maanaam daal acharnement xaw ma maanaam daal lu bon loo xamante ne fàttalikuwuma sax man fa ma ko gisee muy am ci télé te day répété wu rek lu bëree bëri parce que dinañ gis ko mel ne asorañi ne dafa saaga mais ci Facebook wala ci TikTok ay Kaliphone ci Facebook wala TikTok diw ci Facebook wala TikTok mais télé boo xam ne ab télé la am fréquence toog maanaam kàddu yu ñaaw yi jóge ci Badara Gadiaga démb jëm ci sunu kilifa yi réew mi nga xam ne ñoo kilifa yi ngànk réew mi kàddu yooyu moom man fàttalikooguma fu ma seetaane télé gis ak nit ku osé toog di ko wax te bii mooy ñaareelu yoon loolu defe naa ne loolu moom waa TFM laay laaj man lan lañ ci jublu maanaam seen TV gisuma ñu def ko kàddu yu ñaaw yooyu gisaguma nit toog seen TV di ko wax gisaguma 2STV def ko gisuma bëgguma tudd télé yu bari ay Walfadjri wala RTS c'est la première fois ma seetaan ab télé nga xam ne télé bi possible na sax sëñ Mountakha doon seetaan sëñ Mbaye Sy Mansour sëñ Babacar Sy Mansour toog na mu ne man damay seetaan jàkkaarloo léegi démb imaginel ma seetaan Badara Gadiaga toog di wax sa leader Ousmane Sonko maanaam baatu bi yekkataan ci espace su 4 minutes parce que tudd na ko 8 fois tëdd xale bi yekkataan ko maanaam siif ko tëddi ko maanaam di ko répété ba Amadou Ba naan ko léegi ndax pare nga mu ne noonu la répétition c'est la pédagogie il faut nga bàyyi ma répété ko di répété parce que da doon defal boppam ci wax ju ñaaw ji mu doon wax Ousmane Sonko loolu nag vraiment man ñaawlu naa ko ba fa ñaawlu yem tey sax maanaam su dul woon ak sax Amadou Ba tontu lu neex li mu ko tontu man damay wax ne fii laay toog ma fayu nga fayu waaw parce que ku nekk am na droit fayu parce que defe naa ne Amadou Ba waxu ko dara moo jékki-jékki ne ko góor buy wax day leer góor du woddu li ma wax mooy Ousmane Sonko moo fekk xale bu yembul bu xal ma ndaw mu jël ko def ko ci néeg tëddee ko nii la koy waxee nii la koy waxee ci télé bi voilà ne moom day wax mu leer ñun ñëpp mën nañoo wax mu leer ne corruption de la jeunesse lañ ko giiñ comme noonu muy waxee rek di benk dañu ko corruption de la jeunesse lañ ko giiñ te jàpp naa corruption de la jeunesse mooy nga jël ay xale maanaam di leen wëlbati fexe ba sëy caag ñoom ci nga xam ne ci seenu xale rek nga ko teg seenu xale waaw bu Sonko de moom Sonko day politique ñu bëggoon du bokk ci élection ñu karkaral ko lu nekk ñu fexe ko ba giñ ko fi lu ne fexe nañ daal ba lijjanti ba wuti dossier ba nekkut candidat xam naa nag dossier bi moom juge yi àtte nañ ko ci tribunal bi comme ni mu ko waxee waaye yaakaar naa ne yàlla àtte na ko ndax bu amee lenn lu Badara Gadiaga mas a fekke ci kaw suuf lu kiimaanee lu mel ne Sonko ak Adji Sarr fekkewu ko fi mbir mi tàmbalee ak fi mu jeexee gisaguma moom di gisaguma lu kiimaanee noonu ndax tey jii de dafa am fan yee ku ma nettali ne benn xaritam dafa toog ak ay nit ñuy wax ci Sonko mu génnee 20 000 100 000 francs daal ne képp ku ma wax kenn nit ku mas a xeex Sonko am ci ndam na jël 100 000 yi waaye kenn jëlut 100 000 yi man dajeeguma ku xeex Sonko am ci ndam dossier boobu yàllaa ko atte Adji Sarr nekkoon ci gundaandaatam ñu koy garder di ko jox xaalis ñoom Antoine ñëpp jàpp ne am nañ ndawal tey la ñuy jël Sonko yàq ko tëj ko dootu gis biti su ñu dem ne dañuy atte ñoom ñoo atteel seen bopp avocat yi Sonko nekkuñ fa Sonko nekku fa ñoom ñoo xool ba yàgg ñu ne kii day fen waxul dëgg ñu ne nee nañ corruption de la jeunesse lañ ko giiñ corruption de la jeunesse nag Badara Gadiaga réyal na ko tawwi na ko waaye man de li ma jàpp mooy télé bi mu toog di wax waroon naa fàttaliku ne bu dee tuuma rek seen petit gàlle amoon na fi seen petit gàlle waaw dajale ay ñoom ñoo wax petit sax ñoom petit waaw ñoom ñoo dajale woon ay xale ne dañ leen di wayloo ko jàngal fecc bañ ca jógee am na gone yu ci jógee di nàmpal waaw ci jógee di nàmpal waaw ci télé boobu la xewee
ñan ñoo waral ñuy nampal. déet loolu moom jërul détaillé waaye daal dama ne la. waaw. li wóor te wér mooy bu fekkonte ne état Macky Sall état bu responsable la. xam nga lu Ndella Madior Diouf def. su doon Macky Sall moo fi la fi fekkoon. waaw te dajewul woon ak jamonoy élection ni mu demee woon. waaw. du def lu ci xew du ci xew dañ koy mbëpp mbëppal. bàyyi mu réew mi dafa bëri mbëpp mbëppal seen petit gàlle. bu dul woon mbëpp mbëppal am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy dem kaso. parce que ay pédophilie lañ dañoo jël ay xale yu jàmbur recruter leen. am lu bari lu ca xew te réew mi xam nañ ko. te mënoon nañ koo bañ a wax mais comme dañoo dugg ci corruption de la jeunesse. ñu leeral Sénégalais yi ne leen corruption de la jeunesse mooy. maanaam jël ay gone yoo xam ne dañoo toll ci jàng nga àbbu leen seen i wayjur fexe ba ñuy nàmpal loolu moom mooy corruption de la jeunesse kon Badara Gadiaga na xam ne. seen petit gàlle moom TFM na ko doon organiser. kon buy wër pédophilie na ko wër ci këram googu. buy wër corruption de la jeunesse këram mën na ko faa jël exemple moom. mu des leneen li ci des mooy. gis naa Amadou Ba ne ko yow da ngaa sàcc BFM. da ngaa sàcc BFM. man nag su ma neexee sax tey jii. ma defoon la yàlla wax. waaw ndax yàlla daf ni wax ju ñaaw baaxul. wax ju ñaaw baaxul. waaye buñ la tooñee tereetuma la ko mën ngaa wax lu ñaaw. noonu la ko waxee. noonu la ko waxee laa yuhibullaahu jahra bi soo iminal xawli. ilaa man zullima. bu leen wax lu ñaaw. lu dul dañ leen a tooñ te jàpp naa ne Badara Gadiaga képp ku seetaan waxam ji. xam nga ne fa tooñ yem. la tooñ Ousmane Sonko ak képp koo xam ne maanaam da ngaa doyloo Ousmane Sonko. muy la majorité sénégalais la boole di leen saaga. te tegu ko ci lu dul ak xamadi ak ak reewande. dégg nga nun nag wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli maa xaaqabtum bii. la alxuraan wax suñu leen tooñee am ngeen droit ngeen delloo tooñ gi mooy ngeen fayu nañ leen tooñee. Amadou Ba nag loolu la jëfandikoo. fay bi mooy taxaw ne ko yow dangaa sàcc BFM falsifié ko am ci liggéey ci 5 ans. dégg naa ko mu naan dañ maa giiñ li saa njóogu wax ci bëccëg mooy. giiñuñ la dañ laa jàpp. duñ ko jàpp waaw. baatub BFM Badara Gadiaga du ko tudd ci àdduna. parce que biñ ko nee luñ la giiñ nanguwu koo wax te yow nit giiñ la nga toog doo ko weddi. am na fu waaye di toog di weddil ku ne ba mu waaye sa bos ñi meewoo ko weddi. parce que mooy yaboo nit ñi bay wax ne du dëgg. man nag duma ko topp ci wax ju ñaaw jooju. waaye alxuraan daf ñoo yar ñun jàngal ñu ndax dafa wax yaa ayyuhal lazina amanu laa tattabi'u xudwaati saytaani wa man yattabi'u xudwaati saytaani fa innahu yaamuru bil faxsaa'i wal munkar. maanaam faxsaa ak munkar mooy def ñaaw téef ak lu nu sib. daf cee bokk ci wax lu ñaaw ak tooñ. waaye maanaam mbirum BFM moomu man su ma neexee mën naa la cee defal analyse tey boo xam ne bu dul woon ak réewandeg Badara Gadiaga mën naa ko bañ a wax. waaw bu dul woon réewandeg Badara. mën naa ko bañ a wax ndax man Badara man xawma ko mais bàyyam laa xam. bàcc Gadiaga bàyyam nu mu tudd. man nag bu ma waxee léeg dañ naan Cheikh Bara day dugg ci ay affaire baay ak ay affaire yooyu déedéet. sa gis nga Cheikh. man duma dugg mukk ci vie privée doomu aadama. lu dul doomu aadama bi dafa taxaw ci pénc mi ba méritoo ñu dugg ci vie privée. am na ay certains sénégalais yu ma dugg ci seen vie privée d'accord. mu marqué sénégalais yi waaye dañu dul xool lam wax. Moustapha Diakhaté moo yeewu fii ne Serigne Mountakha. say rakk baaxuñu. mu doon wax joo parce que Sonko fa ñëwoon rek am ñu ko dalal mu ne ko sa rakk yi baaxuñu. ma ne ko Moustapha Diakhaté. say rakk seen mag baaxul. indi ay argument yoo xam ne lam waxoon du ko waxaat. kon yar kuram Macky toog na 2STV yi tëkku ma. ne dina ma yàqte moom maa ngi moom la ci penc mi. ma dugg ci vie privée ne ko ma xam naa sa vie privée yépp loo wax rek dina ñëwaat ci sa kaw. mu noppi. lu mel noonu la. tey nag jàpp naa ne Badara Gadiaga dafa mérito. kon yokk leen télé bi dafa mérito. nu am lu nu wax sénégalais yi nu xam ko. bismillah loo xam ne itam. ñun jomb nañ di fen li may wax tamit nekkut ay sax information yu may joxe mais ay analyse yu ànd ak information. ci Badara Gadiaga voilà parce que léegi kon ñëpp xam nañ ne Badara dafa sàcc BFM. ñëpp xam parce que weddiwu ko waaw. am na fu mu ko weddee ñeme wut a taxaw ne waxoo dëgg. waxu ko léegi. waaw nañu ñëw ci Badara Gadiaga kañ la judd. analyse par analyse borom xel yi nag laay waxal. ci ñu ñëw. Badara Gadiaga mi ngi judd septembre. 1984. 84. ba BFM bi ñu ngi ko sàcc en 2003.
kon ki juddu 84 en 2003 mi ngi am 19 ans. 19 ans. Sa Ndiogou dañ ne woon bu yàgg li ma lay wax ne ëpp na 20 ans ñu ne dof yi dañ doon manifesté wu. mu ne kon ay nit a nga ca biir. ay nit a nga ca biir waaw ay nit rax nañ leen. mais xaleb 19 ans. waaw su mënee sàcc befem. ñu ne déet na waay mu dem CICES fexe ba am ci liggéey. mag jàpp na ci. mag jàpp na ci. waaw. xel laay waxee. xel ngay waxee. xaleb 19 ans laa wax. Badara 84 la judd. 84. 2003 la falsification bi am. 84 2003 loolu 19 ans la. 19 ans. 19 ans dama ne xale bu ci mën a sàcc befem. waaw. mën cee lijjanti ba liggéey. mag rax na la. mag rax na la. waaw mag mi rax Badara Gadiaga nag ba mu am possibilité mën a sàcc befem bi. man cee wutub liggéey mag mi kan la. mag mi kan la. baayam. bàyyam benn. baayam moo baay maanaam loolu mooy affaire bi moo tax Badara. waaw du mës a wax. ci befem bi. ci BFM bi ah. parce que. la responsabilité pure. baayam la. ok. lan moo tax baayam mën a sàcc befem bi mooy baayam bàcc Gadiaga la tudd politicien la. ah bàcc Gadiaga. boo demee ci internet bi danañ la ko won moo nekkoon bras droit Idrissa Seck. looloo tax Badara Gadiaga daan militer réew mi. ok bi mu nekkee bras droit Idrissa Seck. waaw en 2000 Abdoulaye Wade dafa falu. en 2003 Idrissa Seck nekk premier ministre du Sénégal. xanaa kon baayam mi nekk bras droit am na sañ-sañ Sénégal. dina am baat. loolu moo may baayu Badara Gadiaga jël doomam ju amul befem mu ànd ak moom ñi lafari dem ba ca sàccukaayu befem ya waaw. mu sàcc ko jàpp ne dara du ko ci fekk parce que baayam kilifa la. bàyyam kilifa la. dem ba ca liggéeyukaay ya ne jëlal ma sama doom mooy boo yooyu ñuy placé rek placeel ma ko fi. jëlal ma sama ñu doom placé ko fa mu toog. mu toog. léegi nag foofu li ma bëgg a wax mooy démb bi Amadou Bay wax. man mi koy seetaan dama rus. parce que góor ñu tiim la wax la ay wax mënuwoo tontu mënuwoo weddi. loolu gor gum doonoon boo xëyee doo siggi xool nit ñi. mais Badara dina siggi dina xool nit ñi. dina wax sax ne lii safuma garaawul méttiwuma. xam nga lu tax. lu tax. lan moo mën a tax Amadou Ba di wax ban biram Bouba Ndour waxuñoo ak moom de. Bouba Ndour mu ne man dama rus. dama rus. c'est gênant rus naa. te Badara Gadiaga rusut. mooy juddu yi bokkut dareet yi bokkut. lii rusloo Badara lii rusloo am. Bouba Ndour junneem du rusloo Badara Gadiaga parce que koo xam ne sa baay. jombul ànd ak yow sàcc. ànd ak yow dem sàccal la place ngay sàcc xaalisu Sénégal mu toog di ko xool am ci conscience. kooku sa baay bu ko mënee dono daa dëgër. ndono. waaw mu dëgër la te Badara dafa donn ñàkk jom. fu ko dond. oui parce que baayam amul jom baayam amoon jom yow. waaw léegi supposons rek. am na ko ma weddi ne baayam defu ko. waaw léegi baayu Badara Gadiaga xanaa moom xam na ne doomam amul BFM xam na ko n'est-ce pas. xam na ko. ah léegi nan lay xamee ne doomam amul BFM mu xam ne doomam ma ngay liggéeyee CICES te foofu ko am BFM ma fay liggéey ba noppi mu nangu ne doomam ma nga fay liggéey kon kay irresponsable dëgg bàyyi Badara Gadiaga la te billaahi moom moo sàcc BFM bi mook doom ci moo tax Badara mënu ko expliquer ñemewu ko ŋàng parce que du responsabilité bi bu doon dem kaso mook bàyyi ba la bu ci daanu yàlla amee mook baayam la bu dee loolu ñàkk jom la baayam a ko gën a ñàkk jom parce que ànd xam nga sew gone sax dina të def loo yëgul waaw mais ànd ak sa doom amoo kersa ci falsifier diplôme amoo kersa ci wutal ko liggéey boo xam ne sama baay ci tappale la ko teg kooku boo juree doom bu ñàkkee jom war na ko Badara nu mel war na ko ndax golo ñaawul bàyyi ba la nuru ku ne golo daa ñaaw da ngaa gisul baayam ku ne Badara Gadiaga amut jom da ngaa xamut baayam xamoo li baayam def parce que moo baayam réeroo wuñ ci sàcc diplôme mii parce que Idrissa Seck la jege waaw daal di profité ci loolu léegi imaginez que Badara Gadiaga kon bu doon mooy Amadou Sall maanaam nga xam ne Macky Sall lay baayam yan tiis la war a teg Sénégal bu doon mooy Karim Wade nga xam ne danaan sama baay président de la République la kon lan la war a teg Sénégal yow koo xam ne da nga naan sama baay dafa jege ku falu nga mën cee profité di sàcc Sénégal kon amuñu problème ci Badara Gadiaga ci ñun ñi xam. kon li nga wax ni yéene wu ko daal. li mu defal ko war a non yéene ak ñàkk a yéene déggal fi may waxee. waaw dégg naa fi man problème ci Badara Gadiaga toog di saaga ci penc noonu la mën a mel. parce que doom ja baay ba. baayam moo wayadi.
jubadi ànd ak sa doom di sàcc ànd ak sa doom di ko placer léegi nag waaye jur yi ku ci jur doom yar ko parce que gis nga nit waaw xam nga yor sa doom jàngul nga war ko wutal liggéey war ko wutal jom defaloo ko nga ànd ak moom sàccal ko léegi mooy dangaa ñëw am nga privilège waaw DG bi nekk si sas xam nga ko nga ne ko noo jëlal ma sama doom ji mu jël ko sans compétence sans diplôme léegi booy bi lan nga def ci boppam mooy dañ maa placé fii léegi placé boobu ñu placé Badara Gadiaga mu gëm ni kon nit dañ koy placé muy am xaalis loolu moo topp Badara Gadiaga ba tey à l'âge de 19 ans ba tey fii may wax ak yow doo ne ma butigu Badara Gadiaga ngi nii doo ne société ma ngi nii doo ne lii lay jaay doo ne lii lay def wër moroomi góoram yi ñu koy placé lu mu am dañ koy placé maanaam topp la Jóob di martaat topp Youssou Ndour di marutaat topp Seydou Kane di marutaat ci lay dawal oto ci lay am yépp parce que baayam moo def loolu ci biir boppam ñàkk jom googu ak naïf googu ci baayam la ko gisee loolu nag dafa dëgër ci moom moo tax ñeme naa saaga sénégalais yépp lépp lu ngeen jàpp ne gàcce la bu dalee ci kaw Badara Gadiaga day gën a dëgër di wax ne ñeme naa am naa fit mais yow Sénégal fii kuñ ne woon da ngaa sàcc diplôme jàpp la main dans la sac la ñuy wax jàpp la flagrant délit rus nga toogaat jàkkaarloog sénégalais yi ne yaa leen di jox ay leçon morale seex ñeme woo loolu parce que deretu goro mi ngi daw ci yow am na loo nga xam ne ku ko def ci penc ci toogaat di ko wax war nañ xool yow fan nga juddoo yaay kan noo dundee dégg nga Badara nag bu la réeree rek xamal ne tappalekat bu mag bi mooy baayam moo ko tappaleloo jàngal ko tappale ba mokkal ko te da ko donn deret la ci moom moo tax amul jom rusuta toog jàkkaarloo man de li nga ko def bu doon mën a ma dem ranger le mur voilà comme ni Amadou Ba waxee. loolu nag. mais man li ma jaaxal ñoom buuba ñii. ak non léegi nag loolu bu leen neexoon tamit. ba doon wax yéen nii wala d'accord. foofu dinaa fi ñëw léegi nag lii moom. suma analyse la bu ma def. waaw maa ko defee nii ma ko bëggee defee. waaw maa ko def. parce que tamit ku seetaan Badara Gadiaga rek. waaw li ma wax man nag fenuma wallaahi li ma wax. borom xel yi laay waxal. neex na naqari na. mais nan ngeen ni d'accord ne xale bu am 19 ans mën naa sàcc diplôme. te loxol baayam nekku ci. léegi bu sàccee diplôme bi fan la jaar ba liggéey ci diplôme bi. lu dul baayam moo jege Idriss Seck lijjanti loolu kon njublañ gi pire bu ngeen bëggee gis ki dëng bàyyi Badara Gadiaga la bu ngeen bëggee gis ki jubadi bàyyi Badara Gadiaga la bu ngeen bëggee gis ki yàq xale yi bàyyi Badara Gadiaga la parce que moo ko sol loolu ci bopp bi. ay yaay ji mu participé wu ci dara. non sama yoon ci yaayam baayam laa xam ne loolu moo ko def. waaw loolu moom baayam man lay waxal. moo ko def c'est sûr que. voilà te li ma wax ay date la ay jour la ay mbir la te Badara Gadiaga du ko weddi ba àllaaxira. voilà gone nag dañ ne bu reewee mën ngaa dox ba digg dañuy jongal sa baay la xewoon. lii lépp nag ak xamadeem moo ko teg. voilà léegi nag. waaw ñoom Sonko moom mu ngi noonu. waaw ñun nañ ko koy saaga. amul problème waaye ku ko saaga tamit loo dégg yow la. loo dégg yow la waaw fii nag awma lu ma fenn. Badara Gadiaga Bàcc Gadiaga moo ko jur. ku bind Google Bàcc Gadiaga di nga gis ay activités yi mu doon def Sénégal. voilà politicien la. boo xam ne Idrissa Seck la doon àndal Idrissa Seck en 2003 dafa nekkoon premier ministre. loolu moo ko may fit mu def jëf ju ñaaw jooju. te Idrissa Seck warul woon nangu loolu moom it. non est-ce que yëg na ko sax. voilà alors léegi nag li mu waxee woon. après Badara Gadiaga après Badiambal man du ma waxee waxam. après Badara Gadiaga sàcc na BFM bi. jàpp nañ ko bi ñu ko jàppee à 2 jours après bi ñu ko jàppee dañ ko ne léegi dañ lay dàq. mu dem raser le mur toog. di ànd ak Idrissa Seck di wëndeelu. ba yàlla def léegi nag Youssou Ndour jël na ko teg na ko ci télé. man nag dama waxoon ne. saa bu Badara Gadiaga attaqué Sonko. man danaa attaqué Youssou Ndour. di nga attaqué Youssou mais tey du ma ko def. tey lu tax parce que Amadou Ba caw na Badara Gadiaga caw yoo xam ne loo ci tegaat da nga leen di rey. da nga leen di rey. beneen bi ci des mooy. billaahi man buuba laa rus. buuba nga rus. billaahi. te war na xam loolu. bi may toog fii. góoxoon naa loo xam ne bu ma ko yàbbi woon Youssou Ndour dina am lu ko naqari. mais amul problème rus naa buuba am na lu nga xam ne du ma ko wax mais dama koy wax ne ko. Youssou Ndour nit maanaam way neex na waaye waye ko dàq. nekk waykat. waaw neex na mais doon nit ku way. moo ko dàq. man jàpp naa ne yor sab télé benn gone goo xam ne doone ma ab lenn fenn la jóge fu dul taxawaaloo ba perdi yow Youssou Ndour nga liggéey sa 40 ans
wala lu ko ëpp loo xam ne sa image la nga liggéey ko ba bu amee kenn ku réussir li mu doon def ci àdduna yow ci nga bokk Sénégal gii de bu dee am na ku réussir la mu doon def. Youssou Ndour ci la bokk. ci la bokk li mu doon liggéey réussir na ko. nga réussir ko ba àgg ci fi nga àgg wut benn booy boo xam ne day taxawaalu tudd chroniqueur Badara Gadiaga mu nar laa indil gone gu jóg saaga la gone gu jóg dugg ci sa vie privé gone parce que li mu wax Sonko. toog di wax daan sexuellement muy jàngat Sonko mais man sexuellement man na maa jàngat Youssou Ndour. te mën naa koo wax loo xam ne billaahi dina ko naqari ba ca kanamu yàlla te du ci mën dara. te su ma ne bi man du ma fen sax. seex xam nga ma man seex mu ñaaw mu rafet mu neex mu naqari li ma lay wax dëgg la. dëgg lay doon te doo dégg kenn weddi ko. dégg nga te su ma neexee ma def ko. dégg nga mais amul problème. man li ma koy wax rek mooy. waaw am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga warul la jaral yow. maanaam. mais bu noppiwul ba doo ko def wala. non danaa ci ñëw man dama ne la bu fekkente ne. am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga. mënul muñ Sonko. waaw boo ne ko muus fa muy mujjee mooy Sonko. te mënu ko man Babacar Fall kan moo ko gën a réew. Babacar Fall RFM. daa ma sa wax dara ba nit ñi dem di songi Youssou Ndour wala ñuy wax dara parce que li muy wax mun mën na koo wax ci waxin wu réew. mais ci politique la yam. mais Badara day jéggi politique. Sonko dafa am ay doom. am ay rakk am ay mag am ay nawle. am ay waay nga taal télé àdduna bépp di la seetaan nga jàpp Sonko di ko wax lu la neex te denc Youssou Ndour mi nga xam ne tamit. wax dëgg yàlla Youssou boo jàngatee Sonko ma jàngat Youssou de bu ñu xëyee kenn du xeeb Sonko Youssou la ñuy xeeb. parce que gënul jub Sonko te gënu ko. am na lu bëree bëri loo xam ne nag du ma ci dugg tey. voilà mais dama koy wax ne ko rek na am fayda teleem boobu mu réglé ko. am na lu nga xam ne ñaaw na yëfi reewande dong la te fii moom ku kenn lekkut sab ceeb kon Khalifa Sall ni nag comme neex réew. ñun ay dongay daara lañ ay wolof lañ. doon dégg nga dañoo xam ne kër ci guddi. lin xam dafa bari. te Youssou dafa siiw. en l'âge de 15 ans ba léegi te demul fu bari Medina la juddoo yeroo fa màgge fa. liñ xam ci moom bari na te laata muy juddu lañ xam. ba mu juddoo ba fii may toog di wax ak yow. kon liñ mën a wax mu metti ko. bari warum réew bari na te bëggum cee yegg. loolu nag bu la ko Badara Gadiaga jalalee. teg ko foofu te continuer wax ko muy saaga nit ñi. man nag li ma jàpp mooy. bu noppiwul daal ci ngay àgg. non man bu waxaatee Sonko dara nag moom man xaw ma. mais daal en tout cas daal man de du ma nangu man sama wàll man ci Sonko. du ma nangu ku ko saaga danaa la wax lu ne weŋ-weŋaaral te doo ci man dara. te man Badara Gadiaga bu ko Amadou Ba waxee dara waxul dara Amadou Ba da koy jéggi wax ci Sonko. kon Youssou Ndour mi permettre Badara Gadiaga mu am plateau. tam xam ne kii jàngut. jubut. du référence wërta wax ak maanaam pour jox sénégalais yi ba xale yu ndaw yi rek éducation rek. wurul tax maanaam waroon naa tax rek Badara Gadiaga du toog foofu. parce que yow plateau boo xam ne man maa ngi ñaan Bouba Ndour na wax BFM. na wax BFM rek ci plateau bi du ko tudd. yow plateau boo xam ne dafa am ay sens interdit. ci kan koo xam ne yow daa taxawaalu ba ñëw ci sa télé. loolu man jàpp naa ne Youssou ëpp na loolu. na jekkalaat toogaayam te tey bu Youssou. Badara Gadiaga dina la yóbbu ci benn dimension boo xam ne ëllëg di nga war a toog ak Bassirou Diomaye Faye. doo ko ñeme. wala boo toogee ak Diomaye doo siggi xool ko. boo toogee ak Sonko di nga sëgg. parce que Youssou Ndour ni mu toll ci réew mi ak li mu doon ci réew mi mënoo maa wax ne Diomaye dana fi nekk mu nekk fi te duñ daje ci liggéey. faaw ñu daje ci liggéey faaw ñu daje ci jàmm wala ci laneen waaye il faut ñu toog il faut ñu daje. daje boobu nag maanaam Badara Gadiaga mën na cee xajamal lu bari. kon Youssou Ndour nga bàyyi ko xel. na ko xam am na lu nga xam ne Badara Gadiaga jaru ko. aussi que leneen li nga xam ne Youssou Ndour maa ngi koy wax mu bàyyi ci xel. waaw mooy moom Badara Gadiaga chroniqueur la ci télé bi. waaw mais Youssou Ndour fayu ko. Youssou Ndour fayu ko dërëm. léegi nu ñu jënti moom kan mooy fay Badara Gadiaga. parce que foofu télé yi wala fa TFM yépp. Badara Gadiaga moo fa dàq oto ba ci Youssou Ndour Badara Gadiaga ko dàq moo ko dàq oto. Youssou Ndour laa la wax de. Badara moo ko dàq oto. moo ko dàq fu mu dëkk. Café de Rome lay joxe ay rendez-vous. bu ñu way gis nga ci koor gi day baatare. ma ngay taxawaalu te Badara Gadiaga xëyul. day seetaan match Paris. ma ne la xëyul amul xëy amul gont. fan la Badara Gadiaga di jële li muy kasaree ak oto yi muy dawal lu dul ñëw ne Youssou Ndour garaawul damay wax te fekk
yow Youssou Ndour waroo kon yow man Youssou nooy juddoo Médina waaw yaroo Médina màgg Médina benn booy jógee ca Kébémer ñëw di la waaxu daal Youssou loolu nan la mën a demee parce que yow man damay toog fii man waaw aw ma télé fayu may journaliste sama yoon ci courant sama yoon ci fréquence sama yoon ci impôt ma am samay message am sama mer mën a woo journal mën a woo ku ñuy wax Badara Gadiaga fay ko man waaw mu dem waaxu Youssou Ndour toog ci télé bi moom di régler ay compte jàmbur Youssou Ndour ne xawaaral ne teg kooku jàpp naa ne nandi tema rek Youssou Ndour warul nangu loolu warul nangu loolu léegi beneen bi ci des mooy boo amee ñetti jeeg yuy sëy ñetti jéeg yu sëy waaw benn jeeg bu amul jëkkër nekk ci koñ bi bul nangu mu ñëw di fréquenter sa ñetti jeeg mën na leen a yàq mën na leen yàq waaw parce que bu fekkente ne da ngaa am deer yaa koy fay deer waaw Bouba Ndour yaa koy fay beneen deer bi waaw yow yaay fay say caméraman yaay fay monteur yaay fay ñëpp léegi nga jël kenn koo xam ne fayoo ko mu ñëw dugg ci seen biir dàq leen oto dàq leen kër dàq leen lu ñuy sol su yàggee ñi ngay fay dinañ la bàyyi dem defi ni muy defi mooy bu sa jabar di fréquenté benn jeeg buy taxawaalu mu gis ko muy takk or say jabar boo moytul dinañ ko toppi xam fan lay jëlee or fan la jëlee or kon mu jël bientôt maanaam TFM gépp Youssou Ndour mën naa ñàkk teleem waxuma la ay emploi am la waaw maanaam rigueur bi ñu doon demee parce que dañoo bëgg oto comme Badara Gadiaga yor kon il faut moom mu génne ko ci mbooloom wala moom mu ñëw nekk emploi respecter règlement intérieur bi ñu koy sanctionné comme ni ñuy sanctionné si daat wala mu dem bàyyi ñi ngay fay ñu def émission loolu man dama koy wax Youssou Ndour mu xam loolu leneen li nga xam ne nag dinaa ko waxaat mooy que encore une fois ñun ay patriotes lañ dañoo xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi Sonko amul baat bu bees bu Badara Gadiaga mën a utiliser luñ xamul ñun luñ déggul ñun dégg ngeen lépp kooku amul dégg ngeen lépp ba pare dégg nañ lépp li muy wax moom la jàpp ne moom li muy wax waaw moom moo koy yëg mais ñun yëguñu billaahi waaw patriote waaw ñun dañoo maye Sonko dafa man waxuma Sonko de man sunu ñun dañoo def don de soi pour la patrie sunu der dañ ko may Sénégal sunu bakkan yi dañ ko may Sénégal sunu alal dañ ko may Sénégal bëgguñ dara mais kii laa bëgg a wax Sénégal rek Sonko nag moo ñu gën a moo ñu jiitu ci loolu moo ñu ci woo ay saaga ay yàq ay wax ju ñaaw mënul yëngal ñun dégg mais nag gàttan geen a koy faj ndegam yàlla moo wax ne bu ñu la tooñee fayul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak Aboubacar benn waay bu réew dib jaahil comme am Badara Gadiaga rek ñëw ci yonent bi toog ak moom di waxee ak yonent bi nu ko neex bay xaw a dépassé yonent bi Aboubacar da ko saaga ndey da ko saaga yu ñaaw te yonent bi salaay salaam defu ci lu dul ree parce que xam na ne Aboubacar dafa am fulla dégg man laa wax de su Badara Gadiaga génnee jeudi génnee vendredi politique nag lu ko ci neex na wax Sonko te jàpp naa ne Badara Gadiaga gis nga ko danaan corruption de la jeunesse diffamation waaye du wax ne Sonko dafa sàcc fii du wax ne Sonko dafa fen fii du wax ne Sonko dafa luubal alalu Sénégal du wax ne projet bi lii ngeen ci wax demewul noonu da ngeen a def surfacturation du ko wax ñun nag loolu nga mën a wax nag léegi rey ñu léegi Sonko sàcc na Sonko détourné na Sonko vision bi mu wax du noonu Sonko dafa def surfacturation soo ñu bëggee rey waxal loolu mais ay affaire loo xam ne nii wala Sonko ngi defal Adji Sarr ma ko waxoon daw na léegi moom nee na Sonko dafa def diffamation Sonko génnee na rapport ne rapport baa ngi ni moom na génnee BFM ne BFM baa ngi ni waaw du ko def bu defee candidat libre na génne BFM non dama ne la deful amul BFM mësu koo am bu duggee liggéey parce que baayam moo nangoo nekkub sàcc ànd ak moom sàcc loolu maa ko waxaat c'est répété parce que la répétition c'était pédagogie la répétition c'est pédagogie buy juru Badara Gadiaga bu ñuy wax Bàcci Gadiaga mooy politicien moom moo jëfandikoo alalu Sénégal maanaam moom moo nekk mag mu jubut ànd ak gone gu ñuy yar ci njubati ñu sàcc diplôme Badara Gadiaga lii la méritoo dégg d'accord dafa defe ne moom moo gën a réew nit ñi wala moo gën a sañ nit ñi dégg nga moo ñu gën a bon bàyyi nag mais lu mu wax mën nañ koo wax ñun ndax ñun suñu bàyyi danoo jàngal lañ war a jàng suñu bàyyi mësta sàcc mësta def dara Badara nag moog bàyyam ñoo sàcc yëfi
te li ma leen wax Sénégal diglu leen ko bu baax. 19 ans la Badara Gadiaga amoon bi muy sàcc BFM bi. 19 ans xale 19 ans bu sàccee mag mu miin réew mi ko ci dimbali. moo ko ci dimbali.